Y'en a marre caat d'abord caat may leen ma lii rek lii c'est important fallait que faut que ma wax ko parce que man dama jàpp ne yàgg na bi ma leen doon jël samay live yàgg na presque 2017 ou 2018 xam nga dama daan jël samay live gars yu bari jamono yooyu laa doon dal xam nga ci état bi mera leen et tout ngeen daan dugg samay live yéen ñoom caat gars yi di wax lu bari ci yéen mais dafa nekk sujet yoo xamante ne ma daf ma doon mettre mal à l'aise parce que Y'en a marre ñi nekk ci biir Y'en a marre ku mel ni Kilifeu ak caat duma ko mës a fàtte peut-être les gens vont dire que je suis très sentimentale wala yu demee noonu mais yàlla moo ma bindee noonu ma su ma xamee ay nit y a des années dama am lu ma lay téye jusqu'ici caat dinaa wax lu tax tey may expliquer lii ndax caat on a des informations sur yow hein. Au Sénégal il y a des gens qui ont des documents sur yow waxuma ban genre document du ma leen ko wax ndax vidéo audio wala yu demee noonu tey laa la koy wax des gens ont des informations sur yow caat te am na moom bàyyi leen ma def ndànk-ndànk sax parce que du ma sauter les étapes caat ak kii nga xam ne moom mooy Kilifeu ñu bokkoon ci groupe de rap bu ñu naan kër gi bokk ba tey ci groupe de rap bu ñu naan kër gi maa leen njëkk a invité émission Black Label Walfadjri te loolu yàgg na maa leen njëkk a invité émission Black Label Walfadjri y a des années ba ngeen daan def seen bopp bi mu say def ci koom ñu pare ma gis ne da ngeen am trop da ngeen am vraiment yàlla dafa def ngeen da ngeen xarañ ci rab bi man loolu laa jàppoon jamono yooyu ma boole leen ak Fou Malade déglu leen bu baax boobu temps Fatim O bàyyi na 2STV Star en ligne version hip hop Fou Malade moo ko doon def man maa ngi woon 2STV dama doon def Walf di nekk en même temps 2STV show to show ma woo Fou Malade pour ñu jël leen Star en ligne Fou Malade mu may fàttali ci benn Bercy à Paris mu ne ma rencontre boobu mati émission boobu foofu la suñu xamee tàmbali man ak ñoom caat Y'en a marre ak ñoom Kilifeu gannaaw yàlla ci man la jaar ma jàpp ne 2000 alternance 2000 li xew 23 juin Y'en a marre ci boppam lay wax fu nekk nii am na rôle bi ngeen ci joué ci jamono yooyu nag laay wax contexte boobu li ngeen liggéey déclic bi au niveau de la jeunesse sénégalaise ba àdduna bi ñëpp di leen di coow pour man waruñu entaché loolu ak lu mën a xew après jamono boobu nag laay wax contexte boobu loolu mu xew waruñu ko entaché pourtant su ma bëggoon xëpp mbir mi man ak yeneen i nit dinañu xëpp suuf ci biir cere ji parce que su ma la waxee yow caat yéen waa Y'en a marre sax laay wax du ma cité yéen waa Y'en a marre jàppale na diggante 2013 ak 2014 man dama daan fréquenté Monaco laay wax de boo jógee Nice war a dem Monaco dëkk bu ndaw am xaalis neex dama ko doon fréquenté foofu rek laa yem ak yéen 23 juin ay ñoom Me El Hadji Diouf ak ñoom Thierno Bocoum ak ñoom Mame Mbaye Niang et autres dañ doon reyante mais dafa am ñoo xamante ne ni seen révolution dafa am fu mu jaar xam ngeen fu may waxee mani ay 2013 dama daan fréquenté Monaco su ma waxee rek war ngeen xam fa may waxee su ma jógee ci loolu yow caat man ma am lu may seet ci diggante yow ak Kilifeu ba Kilifeu ba ñu génnee ay vidéo Kilifeu ci mbirum passeport yeeg visa yi yow caat yaa ci waroon tegu yow tey laa koy door a wax te am na koo xam ne dina seetaan live bi dina xam lu may wax caat les gens ont des choses sur toi yu garaaw ci yow caat bu Y'en a marre ngay génn di def vidéo ndax man yëguma ko sax man c'est des def naa ay 10 jours après la minute woo wax ma ko man yu bari duma ko yëg man su ma paree sama live mi waxtaan ak gars yi am feedbacku live bi et tout ça lundi maa ngi xëy naa liggéeyi maa ngi ci leneen man sama objectif Ousmane Sonko la su may teg sama tànk ci suuf message WhatsApp yi may jot ak ba may tëdd mooy Ousmane Sonko ci lu mu nekk moom ak waa Pastef ak la ñuy nar xooluma leneen lijjantiwuma leneen moo tax lu bari day xew ñu ne ma yëgoo ko ma ne leen man lu ma
xanaa lu ma intéressé lu ma intéressé ma bëgg ko xam nag ah foofu ma dinaa fexe ba xam ko waaye nag lu ma intéressé wul mun na ma romb du ma ko yëg ndax man benn focus laa am instant bi nii depuis 2021 benn objectif laa am instant bi nii benn combat laa am instant bi muy Ousmane Sonko ak groupe am Pastef mais surtout Ousmane Sonko ci lay xëy ci lay lekk ci loolu lay dox à part sama liggéey ndekete yow caat yow man li ma lay rusee di noppi ndekete yow yaa def sa vidéo di xataraayu ci man quoi yow caat di xataraayu quoi danaa plainte yu fu ñàkk fayda yi tey nga ma xamal man yu fu ñàkk fayda man caat yow danga ma xamal yu fu ñàkk fayda depuis des années plus de 20 ans danga ma mës a dégg ci yu ñàkk fayda yow xamal ma ko yow kon li fu ñàkk fayda moo tax nga daan dugg sama live yow xanaa tey nga ma xamal li fu ñàkk fayda caat man fii mënu leen fexe ba nekk fi plus que caat bi ma mos a xam mu yenn ministre ak da ngay gis ay nit yoo xamante day jékki-jékki voilà ñëpp ñu siiw ak yu demee noonu ñun en tout cas ñun old school ancienne gloire comme on dit ñun nit ñu formé dara kenn mënuñu intimider kenn feesu suñu bët on a interviewé tous les plus grands chefs d'État bañ ci tolloo def presque le tour du monde ñun xoolal ay star ne feesu suñu bët ñun suñu formation xamuñu ay star pour ñun politiciens yi dañu soxla presse bi soxla ñun presse bi ñu soxla leen amuñu star ay musiciens pour ñun musiciens yi dañu soxla suñu micro ñu soxla leen dama bëgg muy leer man kenn feesu sama bët muy man ak ñoom Bécaye Mbaye suñu génération caat rek leel caat may wax ak yow da nga bëgg nga rek lee du ma sam morom nga di ma caxat-caxatee ci internet bi mani ba vidéo kilifa génne yow yaa ci waroon tegu jamono boobu yaa ngi woon États-Unis si je me trompe pas yaa ngi woon bitim réew nit moo ma oo ñu waxtaan si ma ne ko bàyyil mu sedd ak weeru koor wi ma ne ko bàyyil mu sedd s'il te plaît munuma tu as raison damay bàyyi mu sedd caat yow yaa may menacé yow de plainte te ñu xam lu bari noppi di téye ndax première fois ma interviewé leen vous étiez des jeunes ambitieux ak Y'en a marre ma leen xoolee Y'en a marre depuis jamono weer 23 juin yow nga génn pour di ma yàq yow caat yow ma waxaat ko balaa may jeexal ci affaire Milan caat mani yéen waa Y'en a marre j'ai des documents de certains membres de Y'en a marre ñu jox leen ay terrain mani dafa am un fonctionnaire nekk impôt et domaine j'ai son nom lijjanti leen terrain yi j'ai les documents ak yeneen nit am nañ documents yi ci presse bi yeneen nit am nañ documents yi Y'en a marre nag laay wax yenn membres yi du ma joxe mënoon naa joxe référence documents yi mais damay bàyyi ba nga génnaat yow génnaatal caat mais li ma jaaxal mooy kooku leen ko jox sax kooku leen ko jox affecté nañ ko mise au frigo affecté nañ ko ñu dolli ma ci nag ne ma te man li ma gën a metti mooy ki leen signeel quoi parce que am na ci yoo xamante ne sax ça date de longtemps ak yeneen yu bees yi mais yu bees yi man ki leen ko signeel kooku dama ko j'ai tellement de respect dama ko respecté dama ko jox cër j'ai été tellement choquée ak j'étais mal à l'aise bugguma sax wax turam j'ai été choquée kooku pour man il est tellement positif il est tellement courtois tellement de la gentillesse xeex bi ñu nekk ci à fond képp ku jàppale Ousmane Sonko man dëgg la damay xeex ak waa Ousmane Sonko te yéen waa Y'en a marre da ngeen di jàppale Ousmane Sonko waaye duma mukk di dal ci seen kaw bu ngeen seetloowee parce que après xeex bi dama jàpp ne ñun ñëpp ay sénégalais lañu li Sonko yàq ak Pastef war nañ ko mën a defaraat kon man képp ku jàppale Sonko ñii waa Y'en a marre nga leen di jàppale di signer seen terrain yi ñu leen war a may dans quel cadre j'étais choquée et ça m'a surpris ñu déy ma nag ni ma fa laa jeexalee ñu ni ma gars yi bañ leen joxee terrain yi nee nañu bu fekkee ne finalement gars yi dañ ko arrêté bloqué ko am na ku leen ne
terrain yi équivalent au terrain yi dina leen ko jox xaalis pourtant kooku ci nguur gi la bokk ah dégg naa ci nguur gi la bokk ci gouvernement bi la bokk sax lañ ma wax ñu dama ci gouvernement bi la bokk foofu nag laa yem Y'en a marre ak ñenn ñi nekk ci surtout société civile bi sax laay wax société civile sénégalaise société civile bi nga xamante ne ñenn ñi ay waa ba ji ba lañu jàppale Ousmane Sonko di mbubboo société civile te da ngeen a far ba yàqu ay politiciens ngeen ñenn ñi ay dóorkat lañu ci koor lañu nekk ñenn ñi ay dóorkat lañu les gens ont des documents sur vous hein kenn du nangu ñuy sànq Sénégal di jàppale Ousmane Sonko pour seen propre intérêt pour bu faloo ëllëg Ousmane Sonko ay nit yu nekk ci ginnaawam am lu mu nar pour Sénégal tout ce qui l'intéresse c'est le pouvoir ak nu mu ko mën a amee baax na y a des lobbies derrière lui ñun doyuñu pétrole be gaz bi duñ ko teg ci loxo xale bu xamadi sañ capable kayma duñu ko jox Sénégal tout sauf Sonko man dama koy revendiquer tey dama koy assumer ma ñëw nag ci mbirum kii bi li xew Milan balaa ñuy tàggatoo donc sama gars yi gis ngeen ne waa Pastef dañoo dem yàqate consulat bu Milan toj porte ba def fa ay dégâts mi ngi nii porte baa ngi ne dañu toj porte d'entrée bi indi fa ay violence yoo xamante ne nii ba mujj gi police italienne moo ñëw pour maanaam mbir mi sedd consul bi génnoon pour jéem a waxtaan ak ñoom bind nañ ko fu ne mu ngi ci buntu heure liggéey nga wax ngeen bëri ngeen commencé xaaral maagale xaaral maagale déglu leen instant bi may wax ak yéen ñi dama ñëw pour régler le problème ak yéen ñun ñëpp ay sénégalais la voilà léegi li ñuy wax nii nag li ñu nekk di wax nii nag moom laa leen di bennal expliquer leen tout ce qui s'est passé benn parce que mbir mi dafa indi woon coow lu rëy ndeena ban heure ngeen commencé jàpp leen ne en tout cas man samay gëstu te nit ki buñ lay fen boo déggee dëgg di nga xam ne lii moo cohérent lii mooy dëgg dégg naa au niveau du consulat de Milan consul bi dafa def benn communiqué pour xamal ne maanaam le 2 avril dafa war a rencontrer les partis politiques ak association avant même sa muy recevoir lettre yi maanaam le 4 avril dafa convoquer partis politiques association yépp pour ñu waxtaan ci mbirum inscription yi ni mel calendrier bi mu nekk du 6 au 10 avril déglu leen bu baax calendrier bi nekk du 6 au 10 avril commission bi ñu ne commission bi ci biir consulat ba lay nekk ca kaw gaa yi mën a ñëw inscrire ñu daal di noonu association ak yenn parti politique yi ñoom ñoo proposé ñu ne au lieu que ñu def lépp Milan du 6 au 10 ñoom dañu proposé 2 jours yoo xamante ne ni waa Lecco lañ koy defee ak beneen boo xamante ne Novara lañ koy defee moom consul Milan daal di accepté ñoom seen proposition noonu le 7 ñu dem ba Lecco gars yi da ko war a commencer de 9h à 19h déglu leen bu baax inscription yi 9h la war a commencer ba 19h bañ demee foofu noonu ca Lecco ba 19h jotee militant wu Pastef yi commencé di def un boucan commencé di xaatu di indi violence di xuloo di rey seen bopp ndax nee nañu dañu bëgg gars yi bu ñu arrêté 19h bi nañ ko continuer alors que ñoom ba ñu rencontré woo ak consul bi association ak ñoom parti politique yi dañ leen ne inscription yi ci ça de 9h à 19h ñu accepté ko ba ñoom seen proposition Lecco ak Novara consul bi accepté ko ñu ñëw bu ci bés ba ñu ne déedéet par force lu ko may du ngeen fi génn ñu reyante fii gars yi continuer ba 20h30 militants yi waa Pastef nekk fa ñu ne dañuy arrêté 20h30 ñu ne déedéet du ta daal
militant passé fi jël gars yi waa commission bi leen di sotti ay ndox ak def yëfu reewaange yoo xam ne kenn xamul nuñ koy tuddee fay lamp yaak di leen sotti ay ndox ñoom waa militant passé fi ñu ne déetawaay ca Novara dañoo continuer ba 22h de 9h à 22h ci weeru koor wii nit ñi woor waa commission bi war a ñibbi 19h ñu ne du arrêté nit ñi continuer ba 22h ñu ne nañu continuer ba 22h ñu ne dañuy continuer gars yi nag mënuñu continuer ci weeru koor lañ ne dañuy war ndogu ji ñibbi ci seen biir njaboot loolu kon fële ca kii la woon fële ca Novara c'est lekko waa ba 20h30 même scénario voilà ca Novara noonu ca Milan ba ñu waree bindu jouru Pâques la woon tout au début ñu ne ma ca Bergamo par exemple lépp mojji gars yi bindu nañu y a pas de problème et tout cela jouru Pâques ca Milan ñu dem ba 19h comme ñam nañ ko mu neex ca Lecco ñam nañ ko mu neex ca Novara ñu ne noonu la ñuy def également ca Milan 19h ñu ne ñu war a arrêté ñu ndax Pâques la am na heure boo xamante ne train yi dootul dawati waa commission bi ne dañuy ñibbi ñu ne déedéet histoire de foofu la tàmbalee de 9h à 19h te ñoom nangu woon nañ ko ñu indi fa encore benn coow loo xamante ne ni police dafa mujjee ñëw consul moo woo police consul déplacé wu jóge këram ñëw pour gisante ak ñoom waxtaan ak ñoom moom mooy vidéo bi ma leen woon léegi noonu ñu ne leen léegi comme demee na ni ñëwaat leen kon le lendemain su ko defee ñu mën a yeggal mbir mi militants yi bañ daal di jàpp toj vitre porte d'entrée ba léegi nag noonu police italienne daal di demander consul bi ba ñu nekk di def naka sudul noonu police bi daal di demander consul bi ne ko bu mu génn loolu moo tax voilà mais quand même consul bi génn na ci jour bi génn na wax ak militants yi et tout cela ba ñuy waxtaan consul bi fexe na ba demander militants yi waa Pastef ne leen soxla naa 4 militants ngeen ñëw ñu waxtaan 4 militants yi ñëw ak consul bi ñu waxtaan ñu accepté horaire 9h 19h te si tout se passe bien ñu continuer ko ba 20h le 10 avril c'est-à-dire que ñu continuer bindu bi le lendemain le 10 avril même chose à partir de 19h même scénario ñu continuer jusqu'à 20h30 gars yi ne nañu yeggali def la ñuy def mais li ma gën a metti moom mooy seen manipulation ak aussi waa APR encore une fois vraiment yéen a ma ko gën a xam imaginer leen consul bi doon def benn réunion ak waa APR parce que moom c'est un homme politique ba coow loolu amee ñu jël benn réunion ba mu doon def ak ay militants wu APR ñu génnee ko jox ko waa Pastef di ko jàpp monter vidéo bi pour mettre en mal le consul ak l'opinion génne monter vidéo bi daal di ko tas ci réseaux sociaux yi pour yàq deru consul bi pour wane ni inscription yi jaarale ko ci yoon dafa far ndax APR la bokk kan moo leen jox image rencontre boobu waa APR yi nekkoon ci biir rencontre bi may leen ma tuuti ngeen xam ne consul bi may wax nii de 2009 ba 2016 consul bi moo doon coordinateur APR ca Italie il a toujours voté foofu ca Treviso en Italie c'est-à-dire c'est un homme politique bu war a def liggéeyam en tant que consul défendre ma ko parce que dem naa gis naa ko moom ak sénégalais yi jamono yooyu tuutee ñëpp ko doon naan il fait un excellent travail instant bii nag ñu ngi ko bëgg a jaxaseeg opinion bi parce que deful ñoom li ñu bëgg ñoom ci gatsa la ñu nekk ñoom waa Pastef kon ñoom lu ñu bëgg buñ ko amulee ñoom dañuy yàq lépp ci consulat ba yàq également consul bi jaxase ko askan wi loolu nag ñun ñi duñ ko seetaan ndax c'est injuste réunion bi am parce que réunion boobu consul bi ci boppam ñu ne ma consul bi ci boppam il assume réunion boobu dafa woowaat Treviso ay militants ne leen li xew fële ca Novara ak ca Lecco bugguma mu xew Treviso on s'organise pour lii bu mu am ay cambal ay tu ngeen ñu mën a bindu normal il a le droit ak say militants
ñu jël boobu vidéo monté ko jël li leen arrangé ci biir réunion bi sànni ko ci réseaux sociaux yi pour maanaam pour jaxase ko askan wi réunion baa ngi nii te waa APR yi bokk ci biir réunion ba ñoom ñoo leen jàppale. tey lii mu def Sénégal tey du pétrole du gaz du lenn loo xamante am na ñeneen ñoo xamante ne ni bugguma ñu génne seen kanam mais juste pour vous dire que ni réunion bii la ñu jël ñoom waa Pastef ñi nekkoon ci biir réunion bi waa APR am na ku nekk ci biir réunion ba jël vidéo ba jox ko waa Pastef monté vidéo bi ni mu leen neexee pour yàq deru consul bu Milan parce que ñoom la ñu bëgg ñoom waa Pastef moom defu ko donc dañ koy yàq moom te loolu nag kenn du ko nangu ndax au moins consul bi mi ngi dëggal bopp mi ngi def liggéeyam ndaxte jóge na këram ñëw pour calmer militant Pastef bi ut solution pour ñu mën a continuer inscription yi def na liggéeyu consulam waaye en tant qu'homme politique su ko neexee nag gisante ak ay militants pour que ñoom aussi ñu dem bindu ji am na ci droit ndax c'est un homme politique moom mos a nekk depuis 2016 coordinateur APR. C'est tout à fait normal au moins lui moom mi ngi dëggal boppam man foofu laa jeexalee li ma gën a metti mooy ni ma leen ko waxee sànq waa APR nekk fii ci diaspora bi ngeen bàyyi waa Pastef di def la leen neex du ngeen mës a dëggal seen bopp ay responsable APR jamais ngeen ko convoqué ay réunion dëggal seen bopp jamais mais ni da ngeen ragal waa Pastef ñun nag man mii di wax ak yéen fii depuis des années avant kaawu Sonko bi di ñëw ñaata xale lañ fi jàppale Brésil ba may dem Brésil amul benn journaliste amul benn homme ou femme de média bu jógee Sénégal ñëw Brésil c'est sénégalais je suis la première et la seule ba tey jii ki ko def ànd ak ñoom di xeex ak ñoom dugg ci état bu nekk foofu ca Brésil waa Allemagne fii ma ànd ak ñoom asilant yi di reyante ak ñoom tey am na ay xale yoo xamante ne dama leen yàgg a jàppale ñu bokkoon sama groupe WhatsApp am na ñoo xam ne seeni xarit jàppale naa leen ñooñu oo naa samay xarit ñu jàppale leen nekkoon ci ay tolof fii ci diaspora bi tey Ousmane Sonko tax ñu dugg ci samay groupe di ma wax naka suñu noonu ba ma génne leen groupe bi waaye dafa am nag ay pour wax leen Ousmane Sonko ni mu yàqee biir diaspora bi waaye mu am nag ñoo xam ne dañoo ni ma koy waxee am na ñoo xamante ne xale yoo xam ne ñu ngi ci diaspora bi fàttewuñu démb am kóllëre dëgg la ñu ngi àndoon ak Ousmane Sonko waaye dañ daan seetaan samay live léeg-léeg ñu woo ma waxtaan ak man ci samay live ak lu tax sama taxawin ni ma taxawee jamono ji ñu far man ma taxaw ci sama position tey jii ginnaaw gàtta bi Ousmane Sonko wax ginnaaw ba mu génnee wax ne ku ci dee sa yaay juraat am na ay xale yoo xamante ne yu am diine fàttewuñu démb am kóllëre ñëwaat nañu vers man pourtant Pastef lañ nekkoon génn nañ Pastef ne ma matikat ndekete li nga doon wax dëgg la foo fa nga fa la ñu ne man nag faruma fenn sama force xam nga la faruma fenn te bu ñu paree ci Ousmane Sonko juste rek man na cour d'appel rek joxe verdictam am na surprise bu ñuy préparé ndax diaspora bi foog ñu récupérer ko ci loxoy Ousmane Sonko la mu yàq biir diaspora bi di foog ñu lijjanti loolu ñun benn politicien waru ñëw di ñu caxat-caxate ak di ñu nax Ousmane Sonko topp ci xale yi nga xamante ne dañoo am lu leen metti fii ci diaspora bi mu utiliser seen collègue ak ñi ko fi nekkal ñi nga xam ne ay problème mu papier ci consulat yi ambassade yi ñenn ñi problème mu passeport ak li leen métti wala bëgg nañu ñibbi Sénégal ñenn ñi bëgg nañu am financement ak yu demee noonu mu jël loolu yëpp ak lu ñu métti ak suñu njaboot yi nekk Sénégal pour mun a récupérer diaspora bi loolu dañ koy lijjanti foofu laay pare ak yéen kenn du wax lépp kon gars yi maa leen di gërëm di leen sant bu baax a baax ñun man depuis 2008 maa ngi liggéey ak waa diaspora bi fu ne dugg naa fa association ruq bu ne fu ne dugg naa fu ne am naa fa samay nit waaw am na nag yoo xamante ne nii ñun loolu dañ koy def ñun entre immigrés yi rien de politique entre immigrés ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp di xeex pour suñu intérêt bopp pas ay politiciens duñu utiliser man loolu laa wax ok
kon nag gars yi fii la ñuy yem ci weeru koor lañ ne week-end prochain normalement gars yi na fekk ñu korité ba pare bu ko defee mu gën fee neex kon nag gars yi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax xam naa ne instant bi ni gars yi ñëpp ñu ngi tal ay korité ak ñoom seen mais au moins vous avez été là je vous remercie énormément ñoom Nana Cissé